ginnaaw bi ni sant yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina wa nabiyina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen sargal di leen jox seen wàccuwaay di nuyu téléspectateur Malikia TV Leeru Maodo di nuyu aussi bépp kilifa diina kilifa aada bu nga xamante ni yaa ngi fii ci réew mi ci kilifa diine yi nag maa ngi ciy jiital sëñ Babacar Sy Mansour yal na ko yàlla may fan wu gudd ak wér bàyyi ko fii ci suñu kanam ak bépp ulema bu nga xamante ni yaa ngi fii ci réewu Sénégal may daal ba diwaanu Ndar sama fief comme ni ma koy defee saa su ne di nuyu waa kër Soxna Safiatou Sy di nuyu aussi waa kër Seydi Ahmed Sy di nuyu aussi waa kër Tafsir Oumar Sall waa Ndar maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay tey nag seen émission jamonoy tey comme ni ñu ko doon defee saa su ne ngeen ànd si ak Aïda bu Serigne Babacar Sy ànd si ak Chérif Cissé ak Yassida mi ngi nii toog ma bàyyi Chérif mu nuyoo Chérif maa ngi lay nuyu. A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ñu ngi lay delloo nuyoo soxna Aïda. sànq rek ñuy waxtaanee nuyoo sunna la. wante fay nuyoo. farata la voilà kon am na solo ndax nuyoo. mooy ubbi bunti jàmm. ñu ngi nuyu itam yaa Seyda. soxna Aïda Dembaay. du nuyu itam suñu téléspectateurs yi nga xam ñu ngi safoo di seetaan suñu télévision Malikia TV si leeru Maodo. du leen ñaanal jàmm du sàkk su ñoom ñaan. ñu ngi ñaan yàlla itam yàlla ubbi suñu xol. leeral suñu xel jubal suñu làmmiñ. ba nga xam ne liñ fi fas yéene waxtaane tey. mu am njëriñ askan bi. ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. incha allah rabi. incha allah merci beaucoup Chérif yaa Seyda maa ngi lay nuyu di la wax monsieur Thione yow moom gàmm mi nga jóge woon temps yi yàggul. waaw demoon nga fi gàmm mi ñëwaat. ma bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi ni seetaan. macha allahu taala aouzu billahi samiil alimi min alcheytani rajim. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah wassalatu wassalamu ala ashrafi almursalina sayiduna mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din mbokk julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen wàcc seen wàccuwaay di nuyu nag suñu sëriñ bu baax bee ca Tiwaawan di sëriñ Babacar Sy Mansour fekk goog mbooleem njabootu maam Cheikh Sidil Hadji Malick ak sëñ Muntaxa Basiru ca Touba. Aïda di la delloo nuyu di nuyu Chérif Cissé macha allah taala dëgg la yaa Seyda ba tax na balaa may soobu ci thème bi maa ngi jaajëfal équipe Salam bi nga xamante ni ñoo fi nekkoon 9h ba 11h di leen jaajëfal ñoom ñëpp di ci jiital Seydou Nourou mu tasaare jox ko ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci plateau bi tey nag aussi ñu yeewu ak tiis ak naqar di géddub àdduna soxna Hadi Sy ibnu Serigne Babacar Sy fee ca rue 19 ca soxna waaw astafurlah sax Sofiatou Sy ibnu Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni tey dafa làqu foofu ca rue 19 ca Médina ñu ngi koy jaale njaboot gi yëpp di ko jaale ñoom Khady Fall Tilala di ko jaale aussi njabootu Serigne Babacar Sy yëpp maa ngi leen koy jaal di ko jaal aussi soxna Aminta Sy mi nga xamante ni mi ngi foofu ci diwaanu Tivaouane maa ngi ko koy jaal bu baax tey nag naqar ak tiis la ñu yeewoo Chérif Cissé muy génn doomu sëñ Babacar Sy di soxna Safiatou Sy. waaw wax dëgg yàlla dañuy mag ñi ñu ngi dem ndànk-ndànk. ñu ngi ñaan yàlla ñu taas ñu seen barke. ndax ñoom lañ fi dese woon ñi nga xam ne ñoom ñi lëkkale ak sëñ Babacar Sy. ñu ngi dem wante demuñu jëm yee dem. wante luñ fi liggéey réerul ndax dafa am ne nit ki bu fekkee dafa génn àddina naqar goo mën a am rek nga fàttaliku. ba mu nga wute ko ak bànneex bi ngay am jamono ba muy dund nga xam ko. dëgg la lu tax nag demu mag ñi moo tiis na tiisul. ndax ñoom liggéey nañ liggéey goo xam ne buñ fi dëddoo àddina seen jëmm nekkatu fi itam. dëgg la luñ fi defoon su baax. luñ fi defoon su jàngale. luñ fi defoon su yar nit. dafa mel na loolu dafa leen di dundal su kaw. wallaay ndeysaan wallaay ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana. amiin waay atte ko su yërmandeem. amiin amiin yéegi ko su àjjana bu gën a kawe àjjana firdaws. amiin amiin Chérif yaa Seyda ñoo ko dégg noonu nouvelle bu tiis la ñu yeewoo. waaw wallaay ndeysaan mu nekk soxna Safiatou Sy macha allah mu nekk lu metti nag ndax wax dëgg yàlla
doomu maam Serigne Babacar la ndax moom mën naa ni ñetti jigéen rek ñoo fi desoon muy soxna Safi boobu tey jii dem ak soxna Aminte si Xalifa ak soxna Bàjjan Dabasi ndeysaan ñi ci des nag des fi yàlla na leen yàlla bàyyi fii suñu kanam te guddal seeni fan may leen ak wér ci daraje Serigne Babacar si ñi ngi koy ñaan ñi ngi koy jaale nag mbooleem ëhlu Tiwaawan ak ëhlu umma bi yépp di ko jaale mbooleem njabootu maam Cheikh Sidil Hadji Malick di ko jaale suñuy nijaay Serigne Kan ak ndeysaan ñoom Tata Kiné Sarr di ko jaar Xadifaal moom nga wax ndeysaan di maamam macha allahu taala muy ku baax ku lewet ku yaru ku yiw ku am diine ku tabe yàlla na xippee aljanay firdaws yàlla na ko yàlla yóbbu barzak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaale ëhlu Tiwaawan bépp nag rawatina ndeysaan suñu wóllëre suñu sëriñ suñu xarit di soxna Dabasi Jamil bu Serigne Moustapha Sy Al Amin ñoo ngi koy jaale ak Serigne Babacar Sy Mansour xalif bi ak mboolem ay rakkam yàlla na xippee aljanay firdaws mu doon piis bu metti nag bu dal ci suñu kaw waaye nag yàlla macha allahu taala lii alquran wax rek daal di ni dee mi ngi ñëw waaye da leen di bett mi ngi ci seen biir te du ngeen ko xam kon yàlla nañ yàlla xiir ci lu baax rek ñoom de def nañ lu baax ba dem seen maam it ji na ko fi ba dem ba ku nekk di roy ci moom yàlla na barke maam fekk ko fa mu nekk amiin di jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa Seyda jërëjëf tey nag seen émission jamonoy tey comme ñu ngi waajal Makka ndax presque avion yëpp dem nañu waajkaayu Makka tey la ñuy waxtaanee fii ci table bi Chérif tey moom la ñu indi comme thème comme ni ma koy defee rek teg ko ci table bi rek ma bàyyi la nga introduire développer parce que tasar comme wax nga dëgg ndab lu nu upp moom balaa nga koy mën a jëfandikoo foog ñu ubbi ndab la maa la ko wax gis nga màkk nag dafa dañ see toll lu gën a bare balaa ñuy wax màkk sax waajaay màkk moo metti bon lu gën a bare atu 2023 at yi ñuy jiitu amoon na ay jàngoro li nga xam ne moo taxoon ay 2020 ba 2021 am dana annulé woon aj bi waaw nga xam ne ndax ñu bare dañ ko namoon dëgg la comme nu namee woon gàmmu Tiwaawan rek ndax feebar gi amoon na ay dogal yu ñu jëloon sa at yi weesu nga xam ni balaa ngay mën a dem màkk da ngay am fukk at ak juróom-ñett ba juróom-benn fukk at ak juróom mooy ñaata si tubaab 18 ans ba 65 ans lañ ko yemale woon waaw waa Arabie Saoudite mais loolu itam teggi nañ ko ba nga xam ne parce que léegi ku am 65 ans am nga kattan dem màkk ba juróom-ñaar fukk at ba sax lu weesu loolu dëgg la comme ni ñuy wax rek aji màkka dafa bokk si juróom ponk diine l'islam gannaaw baatu seede ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay julli woor ak génne asaka dafa bokk su ponk yi ponk boobu nag dañ ni jullit bu nekk war na bu ko mënee mu def ko lu benn yoon sax mu def ko su dundam dëgg la benn yoon googu nag dafa laaj ñett kàttan nit ñi sax ñaar kàttan nañ doon yemale kàttanu jëmm ji dëgg la physiquement ak kàttan am moyen pour dem mag mais itam mag ñi dañ ci boole kàttanu xel dëgg la waaw ndax du kàttanu xel sax mais xel mu leer daal day wax ni nit ki mën na am alal mën na am kàttan feebarul physiquement mais xel mi neexul waaw nga xam ne loolu itam daf ci am solo daf ci am solo bu baax sax ñett yooyu yëpp il faut mu daj pour nga mën ko def dëgg la bon léegi nag boo xoolee ren moom aj bi nu mu tëddee ñu ngi def su 12800 pèlerins maanaam tey fukk ak ñaar junne ak juróom-ñetti bi yoon ñoom ñoo dem juróom-ñetti téeméer la ñu natt pour ñu dem Màkka dëgg la boo xoolee nag problème yu si am boo xoolee fukk ak benn junne pèlerin privé yi ñoo koy jël léegi nag xam nga affaire waajaay màkk am na dafa bari ay jafe-jafe léeg-léeg da nga gis ñi nga xam ne dañ fi doon dem si ay privé ñu annoncé leen seen avion ba ñu mujj fomm te loolu dafa xaw a métti waaw dafa xaw a métti tàggu sa mbokk yi waajal defar sa yëpp pikiir ndeysaan ba tàggoo ba pare tàggoo yëgle defar sa ay kii yëpp demuloo yooyu yëpp problème bi da nga ko doon kile am na gouvernement ay saafara yu mu si mujj def maanaam mooy guichet unique au lieu ngay dajaloo dem ay ministère de la santé dem ay ministère ñu jël benn comme kii délégation générale au pèlerinage
bi nga xam ni dañuy def guichet unique. maanaam boo ñëwee fenn si benn hangar. ministère yi nga soxla. ak ñu ngi kii yëpp mën nga fa ñëw nga dajale ko. léegi nag ñu ngi dem sur digitalisation maanaam digitalisation mu fexe ba par exemple bu doon fukk nit ak ñaari junni ak juróom-ñett téeméer nit ñu nekk si benn fichier. nga xam ne ñoom ñëpp daan na xam ku dem. fichier bi daf la éliminer ku demul. fa nu toog ñëpp daan xam. maanaam ñu dajale. privé yi. ñu dajal leen loolu yëpp. d'accord loolu nag dafa am tout le temps problème su affaire aj bi. am na itam beneen problème bi nga xam ne bu ñu demee ba si biir. daan ci mën waxtaan dinañ ko développé waaw. mooy affaire billet yeeg yooyu noonu incha allah dinañ ko testasal critères yi ñuy wax ci aj ya Seyda laa bëggoon nga leeral ci tuuti waajkaay beeg dem beeg dellu si beeg yooyu noonu parce que léegi dafa mel ne léegi critères yi ñuy wax ci aj ñu bëri matalatuñ ko. ñu bëri matalatuñ parce que am na ñu nga xam ne tamit bu yàgg ba. dama daan dégg ñu naan booy dem Makka. waroo fee wàcc bor. da nga war a fay say bor yëpp matal say bor yëpp nga doogay dem. critères yooyu est-ce que ñun ñu ngi koy respecté ba léegi. waaw soxna Aïda xam nga critères yooyu dañ ko war a respecté. ndax aj Makka moom moo mujj ci ponk l'islam. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane buniyal islaam ala xamsin shahadati an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa xajjul bayti liman istata ilayhi sabilan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane tabax nañu l'islam ci juróomi ponk yi kon l'islam li muy rëy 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 répp juróomi ponk yi rek moo ci nekk bépp jullit bu ko matal rek def na ko l'islam waxee rek doo am problème ni nga waxee nii ndax bu fekkente ne yow yaa ngi gëm borom bi subhanahu wa taala yaa ngi gëm ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla la yaa ngi taxawee julli juróom yaa ngi woori koor yaa ngi génne azaka yaa ngi aj màkka nag ilayhi sabilan la wax ci ku ko mën kon critères yi ngay wax di dem di am ay bor di dem ak ay difficulté di dem di lebaat fu ne nga koccaatu fa fu ne nga ut fa ku la jox dara wala fu ne nga tàllal fa sa loxo loolu jaaduwul ci aj màkka ndax dane ilayhi sabilan soo mënee defal soo mënul yàlla tegu la ko ndax kat nit ñi dem nañu màkka te ñi ngi toog fii Sénégal ndax weesootul dimbali nit mu sonn jàppale nit mu xiif nga jox ko mu lekk fekk nit am ay problème nga génne ko ca loolu wax nañ ba tàyyi ni képp koo xamante ne yaa ngi jëf-jëf ju yiw ji jëf ju baax la jëf joo xamante ne yàlla bëgg na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangu na ko yaa ki aj Màkka yéen a yam kon am na yoo xamante ne di ci dugal sa bopp wala nga ci dugg jaru ko donc ça veut dire que ne aji Màkka du obligation waaw du obligation de dañu ni soo ko mënee boo ko mënee ilayhi sabilan la ñu wax ba pare nag xam nga lu ci gën a neex soxna si nga nekk ndaw gis nga moo tax lii gouvernement bi def baax na lool ndax ñun ñuy wax dëgg yàlla maanaam limité bi nga xamante ne gouvernement limité bi baax na beneen bi mooy âge bi baax na ci parce que tam nag yàlla bi ngay ndaw la lay soxla bi ngay ndaw la ne ni na nga ma jaamu ci bii ngay ndaw waaye soo demee ba jëm mag nag lépp loo def te mënatuloo ko rek dama la koy jéggal te xam ne daa nga ko def ndax yow mii tey Aïda ki lay defal lu nekk jaar ak yow fu nekk yow nit rek personne bu fekkente ne def na loo xamante ne erreur la di nga ko baal ndax di nga ni kii kat lam ma defal ak fa ma jaar ak moom vraiment lii moom mën naa ko koo baal kon nañu jaamu yàlla ci bi ñuy ndaw nañu dem màkka ci suñ ko mënee nañu dem màkka ci bañ a bàyyi suñu njaboot di tumranke wala ñuy sonn wala ñuy am ay jafe-jafe am na ñu nga xamante ne aussi bu ñuy dem màkka dañuy xuloo koñ ba ñëpp duñ ci wax ak kenn demati waaw duñ fa wax kenn aussi loolu bokk na ci critères yi nga xamante ni aussi parce que pour man booy dem màkk sax da nga war a dugg si sa dëkkandoo yi nga baal leen àq mais am na ñu nga xam dem nañu màkk mais yore nañu ay àq yu bëri seen ginnaaw parce que am na ñu bëri ñu nga xam duñu tuddanteeg ñoom duñu waxanteeg ñoom dañuy segg ñi ñuy waxanteeg yooyu chérif aussi c'est très important loolu aussi ah waaw xam nga jullit warta ñooru moroom jullitam waru ko dencal dara wala ko góoxal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ni loo xamul si nit parce que nit dafa am biir am biti la sa biir la sa biti mooy la muy wax ak li nga xam ne cërëm yi dana ko wane mais sëñ Habib Sy Al Mansour Al Khalifa sëñ boobu sëñ Babacar si dafa daan wax ne am na ñaar yi nga xam ne yàllaa ko mën a seede si nit maanaam lu nekk su xolu nit ak lu nekk su xelu nit dëgg la
lu nekk te Seydi Hadji Malick daf ko wax nee na balaa ngeen di jël kurus na ngeen defar xol yi ba pare. wallaay moo njëkk de. yonent bi itam. sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ne nit ki bu fekkee da nga am njort su moom ndax mënoo ñëw xel ba xam sa gént morom. njort bi maanaam da ngay am ñaaw njort su moom nii la mel sa man ak nii la ma jàppeek nii la ma jàpp te dara leerul. yonent bi ne na nga ko nit kooku na nga ko wutal juróom-ñaar fukk lay. yu baax. yu rafet parce que rafetal dafa bokk ci diine l'islam. mais nag mënoo ni da ngay dem Màkka. boo déggee comme ni nga ko wax rek war nga ñi nga xam ne jege na leen ngeen jéggalante ngeen baalante ak ndax da nga war a laabal sa xol. dëgg la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon. nee na am na benn cër goo xam ne si biir nit la nekk benn dogu yàpp. mooy xol bu baaxee lépp baax. bu bonee yëpp baax. dëgg la kon nag bu ñuy dem ku mel ne dem di ziar. ki nga xam ni moom jàppalul woon kenn dara. baal na ñëpp yow itam la mu waxoon rek moo si ne. dëgg la nee na ku ma bëgg. da ngay bëgg li ma bëgg bañ li ma bañ. donc nit ñi dañuy war a tënk foofu loolu nag yombul. dëgg la ndax nit mën nga gis sa bopp. gis sa bopp boo ko defee. sunu borom daf lay réer ka nekk sa kanam itam daf lay réer. te gis sa bopp lu maam sëñ Tuubaa doon wax rek nee na boo gisee sa bopp nee na sunu borom daf lay réer. ka nga jaakaarloog daf lay réer. te seytaane moo lay womat te bu la womatee su safaan rek. lal jóg kon waajaay màkka. waajaay biti la. dëgg la maanaam la nga yóbbu màkka. war nga itam comme yenn sociétés yi ñu defal leen formation nga xam ne bu ñu demee la nga xam ne war nañ ko def seen aj ñu xam ban yoon la ñuy jaar am na sax ay guide mais am na loo war a mën a jàng avant ngay dem nga dem loo xam ni bu koy guide bi di wax itam nga mën ko tari gis naa benn agence bu nga xamante ni moom balaa muy yóbbu ujaajam yi Makka daf leen di jël une semaine en formation maanaam ñuy daje ci benn bërëb chaque semaine mu wan leen ponk yi nga xamante ni moom la ñu war bañ ki ba ñuy daw Safa ak Marwa sax daf leen koy wan voilà xam nga permis de conduire balaa ñu la koy jox nga mën a dawal dañ lay wutal code da nga jàng code ba pare loolu la daal booy jaamu war nga xam lan moo la yóbbu Makka ak boo demee mbir mi nag nga koy defee dëgg la ndax suñu borom mag ñi yëpp dañ ko wax nee na diine lislaam moom lépp looy wax ak lépp looy def na nga ko teg si xam-xam na nga ko teg si xam li nga wax nag am na solo laabal xol yi waaw loolu nag lu jafe la su jamono ji ñu nekk ak métti ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawoon na ko tënk rek nee na bu ñu jógee si xare yu mag yi ñu xare bu ndaw bi mooy kii du xeex ak sa bakkan jihaadul nafsi loolu nag moom ay tolluwaay la am na loo xam ne it sax nga am si ndimbal pour nga mën a xeex sa bopp dëgg la Chérif yaa Seyda am na suñu mbokku jigéen ñu nga xamante ne ñoom tourisme des fois lañ koy jàpp ngeen baal ma sax ci wax ji parce que am na ñu nga xam ne dañuy dem Makka ñoom vision bi ñuy gis mooy bu ñu demee lan lañ fa war a jënd lan lañ fa war a indi ñoom du ñu xam déjà ponk yi nga xamante ne moom moo leen fa yóbbu dañu war a tari parce que booy dem Makka am na ñu nga xamante ne saar yi nga xamante ne moom ngay tari moom ngay jàng moom ngay wax mais doo kii nu mu tudd sax yeewu suba rek ni damay dem Màkka te xamoo yow lan moo la fa yóbbu waaw c'est très important yéen ñi nga xamante ni yéen yaa Seyda ngeen te jege ngeen ujaaj ji bu baax a baax yéen lan moo si seen rôle ci côté boobu waaw masha allahu taala xam nga soxna Ayda yàlla dane taarifuuni qabla an taabuduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduuni dëgg la yàlla dane xam leen ma ngeen doog may jaamu bu ngeen ma xamulee naka ngeen may jaamu kenn walla soo demee ba nga xamante ne aj Màkka su bokkee ci ponki lislaam nga ne da nga koy def tourisme yaa ngi ko teg ci sa bakkan ak adduna wallaay dëgg la adduna doo nga ko teg ak ci sa bakkan ak am sa alal mën koo dem joxe ji ci agence yi dem ni da ngay dem Màkka ndax li nga wax ni dëgg la am na ñoo xamante ne ñi ngi jéggalu sax ci kàddu gi ak ci ñi ñu ko war a wax ndax am na ñu ne man dama daan dem France dama daan dem Dubaï dama daan dem vacances Maroc léegi Màkka laay dem seen palmarès daal lañ ko bëgg a dugal ngoog te loolu jaaduwul du yoon loolu jaaduwul yow aj nga moo xam ngay liggéey ci aj su la yàlla dimbalee ba nga am doole li nga war a def ci aj bi am na ñeneen ñu bëgg a dem yóbboo leen ko nga am tiyaaba am na ñu nga xam dañuy bàkkoo man dem naa 40 fois man dem naa 20 fois ma ba pare rek am na ñoo xamante ne li nga dem yëpp yàlla nangu na sa aj yàlla rek a xam parce que alxajju mabruur laysa lahu ilal janna nee nañ aj bi yàlla nangu aljana direct ngay dem wallaay te aj dafa metti ndax jaamu yàlla benn neexu ci xam nga alquran dafa wax ni
inna awwala bayti wudia linnaasi alladi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. dañu ni néeg bi ñu njëkk a samp ci àdduna bi màkkatal mukarram muy kaaba ga moom la ñu njëkk a samp ci àdduna bi moo fi njëkk a nekk te yàllaa ne néeg bi sama néeg la dem leen yéen jullit ñi na ngeen fa jublu dina leen di jubal ndax bu dee jaamu nga borom bi te mu tax da ngay jub mbooleem alamin ñi ma bind ñëpp nañu dem aj ca màkk ba mu delluwaat wax ci beneen aaya daal di ni yaa ayyuha alladina amanu qad farada allahu alaykum bil hajj fa xuju mu ne yéen ñi nga xamante ne maa leen bind damaa farataal ci yéen aj dem leen ngeen aji ci ku ko mën nag waaw ci ku ko mën forcé wul kenn waaye nag farata la farata boo ko mënee def ko ndax nag li ma wax sànq rek nit a ngi dem France nit a ngi dem Dubaï ay vacances nit a ngi dem fu nekk ay dëgg tànkam foofu de am na ñoo xam ne mosuñoo dem mag wallaay te jaaduwul te am nañu moyens yi demal Makka waaye nag yonent yàlla Ibrahima mooy woote de ma go ak mu woowul doo ñëw de waaw loolu dëgg la moom wax dëgg yàlla nag loolu dëgg la waaye nag gis nga suñu maam Serigne Babacar Sy dañu sabab lu leen te bu leen sukkandiku wallaay ndeysaan loo sabab lu yàlla dimbali la ci dëgg la parce que tak luñ la ñàkk a woo li ngay demee France ak Dubaï boo defee farata dem man damay sabab man moom damay sabab macha Allah ak yow man moom damay sabab gis nga man at bu ñëw dama naan man at bi dinaa dem yow kii soxna Aïda waaw gis nga màkk jigéen da ko war a fonk waaye jigéen a ko waral wallaay ndeysaan waaye Haajara waaye moo jur Ismaïla maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam waaye moo waral màkka histoire boobu yëpp fa mu jaar ak macha allahu taala fa mu jëlee Haajara jëlee ko kër Saarata yóbbu ko ci àll bu xonk nag histoire boobu moom xam naa ne bu guddi de boo ko macha allah taala du ma ko wax non damay maf ñaandum rek non damay maf ñaandum duma non histoire xaju fi histoire aj la mais damay pour ma xamal la ni la jigéen moo waral aj kon jigéen ñi lu ñu mën a def ci jëndi or ci natt yi ci jënd ay kër ci sañse ci dem ay vacances waaye nañ ko dem mottali ponk l'islam wallaay dëgg la nañ dem mottali ponk l'islam bi leen yàlla jox yaa Seyda Chérif maa ngi dégg benn jour ay oustaz Alioune Sall ci benn waaraate muy wax ne ñuy dem Makka bëri na lool mais booy seet bay seet yàlla 100 personnes presque rek da ci nangu seen aj loolu kéemaan waaw xam nga doy na waar li nga wax dëgg la lu ñuy topp su lu wax yaa Seyda nga xam ni yent yàlla Adama moo kaaba gi moom la njëkk defar nekk yent yàlla Ibrahima ñëw defaraat ko ba fii ñu yem ni wante aj nu mu nekkee juróomeelu ponk l'islam noonu la am itam aji màkk itam noonu la amee ay ponk comme ni nga wax sànq ni am na ñoo xam ne dañuy dem tourisme kese wala ñu si def commerce wala ñu siy wut tur kese dem naa màkk rek dem naa màkk mais xam nga suñu borom dafa xereñ suñu borom xereñam dafa ni mbir lu mu rëy rëy nee na yéene gi rek la soxla kon aji màkk dañuy wax ndax yéene aj màkk bi dafa war a mel na kuy liqaam wallaay maanaam une fois nga dugal yéene gi rek tàmbali nga sa aj wallaay ndeysaan am na yu bari yoo xam ne dañ koy tere màkk yow war a toog a def moo tax da ngay gis sax am na ñoo xam ne avant ñuy dem sax dugg avion la ñuy def seen yéene dugg génn su lépp li nga xam ne nag puukare la lépp li nga xam ne ku nekk su yoonu aji màkka armalam su lu mu ne def si génn mais nag dañuy am na ñoo xam ne dañuy dem ba àgg bu ñu demee ba àgg nag def yéene ndax yéene gi moom moo jiitu su ponk mais looy def sax ak yéene nga koy defee waaw yéene gi yéene moo jiitu julli sax da ngay yéene ba pare moo jiitu su ponk aji màkka yi après taxawaay arafat comme jigéen ñi ñu koy ñaan yàlla nga taxaw arafat après tawaaf bi nga xam ne lu ñuy wëre comme ni ñu wax ne rek yow war nga booy aj nga xam ko xëy na nit ñi booy wër sa mbagg càmmooñ nga koy wëre maanaam lu tubaab bi di wax ni le sens contraire di maanaam booy wër kaaba gi dafay nekk sa mbagg ndeyjoor nga xam ne am na noo koy wëree nga xam ne diina lislaam lu nekk daf ko am teg si yoon après nag lu yaa Seyda doon wax itam safa ak marwa nga xam ne ak sànni jamra yooyu ñuy wax noonu yëpp
nga xam ni léeg-léeg buñ la bëggee ñaanal yàlla nga dem ak yàlla nga sànni jamra waaw wala amiin yàlla nga daw amiin Safa ak laay Marwa wax nga xam ni dañ la koy ñaanal wallaay ñu def noonu après nag su ponk yi sax dañ ni nga toppalante ko nun ko bindee nga xam ni taxawaay Arafat tawaaf beeg ak lu mu te loolooy aj de Safa ak Marwa ñeenti farata dong la. loolooy waaw aj de ñeenti maanaam nga toppalante ko ñeenti farata rek la. nga respecté ordre buñ ko defee comme ni may faral di wax rek ni julli boo gis farata bi ñeent jàpp rek la. jàpp moo ko jiitu ñeenti yi rek maanaam yéene gi wallaay taxawaay Arafat tawaaf ak Safa ak Marwa mais xam naa ni yaa Aïda moom si yaa Seyda moom si ëpp xam-xam man moom comme ni may da wax ngay rek brosse noonu rek aw xam ma nga bareew ma xam-xam wala diine l'islam bu doon géej damay ni si tefes bi laa yem waaye wax nga li nga war a wax di déedéet man Chérif kay maa ngi si tefes bi yaa rek ngi ci de yaa ngi ci de géej man ci de mën nañ dem géej xam naa ñoom yaay Seyda ñooy sóobu si biir man si tefes bi rek xam nga man sama genre boobaa rek ñu sóobu ndax xam nga napp jën daal di lay xam jox. nga genre maam Cécilie ak Marème waaw. boo leen doon tey demal Màkka dañuy toog naan yàlla bari na yërmande ndax fu ñu toog la ñuy toog téye seen téléphone di connecté léegi ko ñu dem matali seen aju Màkka fa la ñuy toog attention maam Cécile nag ak Marème Marème bu Serigne Babacar Sy maam Cécile surtout maam Ahmadou Bamba ñoom bu ñu demoon Màkka nga xam lépp dëgg la maa ngi moom a yam boobu ñun moom xoolal des fois yàlla ñu ànd ñun ñeent rek wallaay ma di ko su boobaa rek jëlee incha allah mu neex xam nga loolu dañu war a profité waaw su affaire waajaat dem màkk bi ñu déclaré ko solennellement nga xam ne El Hadji Makhtar Ndiaye wallaay Al Amin chaque année mu jël benn paasu màkka joxe ko joxe ko wala ñaar pour benn góor benn jigéen ba tey dina am incha allah loolu dana moom am. xam naa dina ñëw Loolu moom dina incha allah. ñëw. dana am nag Inch'Allah. mën na nekk décoration mën na nekk tirage mën na nekk nit ñoo déggoo ñu xool ku gën a kii mais aussi am na ñoo xam ne seen wërsëgu dem marga seen mujjantul àddina la di nga am sa doom boo xam ne yar nga ko bu mu am kàttan daay sonn si la nga waroon demee màkka nga def ko su moom yàlla def ko mu am kàttan am moyen pour yóbbu la màkka mu yóbbu la màkka mais nag Sénégal lu gën a bare bu ñu yóbbu nit màkka dañ koy jéem di berte mais berte nit ki wóorul ndax nit ki war nga ko yëgal mu jël waajaayam det metti parce que màkka dafa metti il faut que da ngay préparer da nga koy waaj presque de. compétition la daal man pour man da nga ko war a waaj sax ay gis nga dafa mel na lépp dañ ko yow waaj, nga dañ ko war war a a mbër mënu joxal wutal combat rek Mu war dañ ko def waaj. juróom benn weer mu ngi waajal boppam commencé yaramam seetaat yaramam nangam mais da ngay gis koo xam ne diggante ba lay yëgal sa dem màkka ak sa ba ngay waaj du man sax une semaine man sama bàjjan bi muy dem Màkka ñu bari ñëw nañ ko tàggu de waaw. moom xamul woon sax day dem Day dem, Màkka waaw. ñu bari ñëw nañu foofu tàggu ko ku nekk mu ñaanal la nga dem mais presque xanaa moom bi ñu ko koy yëgal ni ko dem Màkka matul 2 jours ah waaw léegi nag am na waaye ñi nga nag xamante waaye ni ko xéwalu ñëwoon yàlla day bett tàggu ni ko nag ñëwoon Aïda. tàggu moom moo leen fa fekk xew yàlla ñoom ñoo moom ko day fekk bettaat du moom moins. yàlla moom du yëgal kenn Wallaay. mais nag xam nga yéen gun la bett Wallaay. Yàlla day nga fekk bette. nga attan ko billaay c'est-à-dire pour man sama xalaat berte bi moo neex pour neexal nit ki berte ko mais nga teel ko yëgal mu teel a waaj xam, physiquement toppatoo yaramam c'est très important. commencé tàmbali dox bu fekkee ñoo xam ne tàmm ñoon dox du def kii ak nangam ñu leen di gunge pour bu ñu demee rek mën a am dëgër laay Dëgg la. luñ si yéene def xam nga li ma jaaxal mooy yaa Seyda comme ñun ñi suñu jigéen ñi balaa ñuy dem sax ñun ñu ngi préparé suñu terte Màkka ñoom du ñu xalaat ñoom lañ fay fekk mais wàccaay bi yëpp commencé nañu woote may dem Màkka xam naa sama vol di kay di kii lay ñëw bés bii lay ñëw dama bëgg su ma ñëwee lii ak laa ak lay ñoom li leen di fekk foofu xamuñu ko te Màkka du caaxaan waaw du caaxaan. xam nga wax nañ la ko léegi nee nañ la Waaw. farata la ci ponk lislaam la bokk waaye nag yàlla nee na ci ku ko mën xam nga li ñuy wax rek ñépp duñu benn dafa am ñoo xamante ne puukure da leen a gën Da leen ci neex, àdduna. billaay. da leen a neex mais am na ñoo xamante ne puukure waaye nag Aïda man léeg-léeg ma gis ku dem Màkka def feetam bernde xam nga lu day ni néegu yàlla ba mun bujj ci ponk lislaam boo fa demee nag soo ñëwee wallaay war ngaa nag teral say bokk dëgg la bu la ko yàlla mayee bu la ko yàlla may waaye ci bu la kaw ko nga yàlla teg ko mayee ci yoon non waaw Bul mën nga wàcc ci bañ a yoon dugal bi, puukare voilà, mais waaw. lu day ni Seydina Waaw, ci kaw Muhammad nga teg ko sallallahu ci alayhi wa yoon, sallam wallaay. dafa màgg goo xamante ne yàlla am fu mu ko teg foo xamante ne man de wax dëgg yàlla xëy na puukare yi ciy dugal ak yi ci bokkul mais nag ku dem ba fa sang ba tëdd Wallaay. nga teg fa sa tànk doy boo na waar. ñëwee nag wax dëgg yàlla Pourtant, pour man- war ngaa am mbégte mën nga doxale neneen sax gis waa nit gisa wallaay. nit gisa nit buy bég bu fekkente dafa bég dafa kontaan ci benn affaire waaye yàlla da ne waaye da leen wax alhamdulilahi rabbil alamina foo toll deel wax alhamdulilahi rabbil alamina toll war nga li ko ma di la wax. defal ci ay xéewal nag na nga wone carrément ne lii kat
dee ma ko sante nag maa la ko defal man tertu bi mënuñu ko mënta bañ a ñàkk waaw mën na bañ a ñàkk mënta bañ a ñàkk sérité bi parce que lu day ni boo ñëwee tey jii man tey bu kenn ñëwee ni ma man de sama course gi am na koo xamante ne ndeysaan xam nga lu ma defal màkk ba mu demee kaamil ndeysaan sama xarit maa ngi koy nuyu au passage su kay taal la bu cité impôt domaine ak ajaratu Umu Taal madame Gaydo bu cité impôt domaine kaamil lañ jël bind ci sama tur ndeysaan ni ma yaa sa jël kii si jaada la jël bind ci sama tur ndeysaan daal di ma yaa sayda man daal damaa dem ba xabru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama xel ni yar ci yow man ma génn dem gis ma ne waa lu am fii ñu ne dañuy bind ay tur ci kaamil yeeg ci sijaada yeeg man ko loolu dafa rëy xam nga sérité bu mel noonu soo ko jëlee foofu indil ko nit dafay rëy ci moom kon sérité yi ñuy indi di ko jox jaamu yàlla yi wàññiwul dara woote bi ngay woo kaw aussi nga am ko say xarit parce que am na ñu nga xamante ne yaa Seyda aussi bu ñuy dem seen billet kese la ñuy yor loolu nag donc moom pour man aussi sérité est-ce que c'est obligatoire parce que non c'est pas obligatoire non non c'est-à-dire dama ne mbégte bi la mbégte bi ñuy indi mais xam nga nag soxna Aïda yàlla dane man istata'tum ilayhi sabilan sa kem kàttan ci soo ko mënee yàlla tegul kenn nag lu mu mënul waaw billaay wallaay tegul kenn lu mu mënul waxu la ni boo demee Màkka da ngay dem di li ma la wax xam nga sànq maa ngi koy wax ci sama biir wax naan yaa ngi dem Màkka ku ne nga ne ko Aïda damay dem Màkka wallaay wala nga ñëw ne alma ba yaa Seyda ma ne damay dem Màkka doy na waar léegi yaa ngi xalaat ndaw tal yoo xamante dañ la koy jox yoruloo dara laa la wax yaa ngi xalaat loo war a bàyyi sa kër yoruloo dara wallaay xam nga loolu tam dafay metti li nga wax nii lu am importance la jékki-jékki rek betti nit bi te yorul dara mais man ku ma ko def man demuma buy dem sax du am lu mu wàcc ci këram man ku ma ko def dama naan la carrément nga ne man ni la màkk bañ nañ ko ba sax ñu bari bu ñuy may màkk dañuy mayee bu ñuy may billet màkk dañuy mayee billet màkk ak devise parce que devise bi mooy achat yi nga xamante ne war nga koo def ak boo fa demee doo sonn nit li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum radiyallahu taala anhu maa ngi nuyu sax sama doom bàjjan boobu di soxna Umu Xayri si bu soxna Ayda dem Al Maktoum ak soxna Kiné si da daan wax naan nit kenn du ko may da nga koy dimbali wallaay dëgg la gis nga booy may nit da nga koy may loo xamante ne mën na jariñ ba ci azaka bii ñuy joxe sax na nga joxe loo xamante ne tey jii suñ la ko joxee kooku dina ci mën a liggéey ba génn wàcc azaka c'est que man li ma jaaxal mooy Chérif nit mi ngi dem Màkka mais wàcc problème ñu mat ci ginnaawam xam nga seen Cheikh Al Maktoum loolu la ndax daf ko wax lu yaa see daan wax ni nit ki bul ko may da nga koy dimbali seen Cheikh Al Maktoum nee na tabe mooy nga nit ki diis la soxlaam nga may ko lu ëpp soxlaam loolooy tabe mais bu ma lee dama soxla dama am ordonnance 8000 nga may ko 8000 francs boo mënee nga arrondir ko def ko 10 000 mën na si paas mën na si am parce que am na ñoo xam ne mën nga leen jox 8000 net pour ordonnance wallaay ñu dem kër ga fekk seen compteur wallaay ndeysaan coupé wala amu fi kii ñu fàtte seen feebar jéem a dundal si loolu seen njaboot loolu daf koy indi gis nga affaire kiiw màkk boobu aussi am na solo ñu si revenir parce que ñu ngi wax loo yóbbal ren 2023 ban calculer devise yi dafa dikkee presque 4.200.000 ok léegi gouvernement bi dafa si gàddu lu tolloog 250.000 nga xam ni léegi kii màkk bi day yem 3.950.000 francs net la yem nga xam ni tey lu yaa daa wax rek bu fekkoon nit ki da nga ko bëgg dimbali ni ko da nga koy may billet màkk dafa mel ne da nga war a wut lu mat 5 millions nga jox ko waaw nga xam ni am du na yem kese yóbbuwu la di am na ñu koy def comme ça am na ñu koy def moom bu fekkee am na ay soxla yu mu xam ne daf koy bàyyi gannaaw mu bàyyi dépense parce que dem màkk itam sa xel nekk sa njaboot ndax añ nanu ndax kii nanu ndax nangam dara jaru ko di lu mu bon war nga am loo gànnaayoo du yem si billet bi loolu nag am na solo ñuy mayee billet ñu xalaat ni bu mu yem si billet rek 3.950.000 parce que gouvernement bi aussi affaire billet yooyu dafa compliqué parce que léegi il faut nga déposer banque dafa la garantie pour réal yi mais ñu fexe ba diggante bi bu fekkee day am changement su dollar bi wala euro mu bañ a modifier sa billet mu bañ a metti parce que mën na wàcc yow la nga calculer woon 3.950.000 mu dem dikk la 3.700.000 am na sama benn mbokk bu nga xamante ni dañ ko mënoon billet biñ ko mayee billet ñu woo ko ba ci kër ga mu ñëw ñu yëkkati billet jox ko mu daal dee xool billet bi mu delloowaat billet bi da ko delloo kooku ne ko lu tax nga jox ma ko mu ne ko parce que su ma demee Makka su ma demee lan laay lekk foofu benn
mu ne ko balaa may dem lan laay wàcc sama Bay ginnaaw sama ci sama njaboot te yoruma dara. mu ne ko balaa caa mu delloowaat ko billet bi mu ne ko danga ma ko delloo mu ne ko waaw mu waat beneen moroomam jox ko kooku nangu te kooku it xam nga ni xeli ni moom tam bu demee problème rek lay am yow looy dem màkk di yóbbu bor. loolu la mais da ko delloo mais bi ma ko laajee ni ko yow lu tax nga delloo ko mun ma Aïda du ma dem màkk ba pare du wàcc sama du ma am kii du ma nan laa koy waxee sama esprit du tranquille sama njaboot dama koy wàcc fii dama war a wàcc fi xaru tabaski wàcc fi yëpp te yooyu yëpp aw ma ko ba pare may dem màkk di fi wàcc problème yëpp man léegi man léegi nan laay ajee fa man su ma demee nan laay ajee daf fi bari mais loolu àq la xam nga yow am na ñoo xam ne dégg ajaratu ak àllaaji rek jaral na leen ko mais nag am na ñoo xam bu ñu jógee màkk bu ñu demee màkk ba ñëw sax boo waxul ajaratu dañ lay mere xam nga sànq yaa ngi wax affaire nganale xam naa loolu du ñàkk bu ñu toogee su kii ñu xëy na ñu tëje ko dëgg la yaa ngi doon wax affaire nganale mais yow lu jiitu sax nganale mais ku la jox yóbbal da nga ko indi charité obligé na ma waaw tey su ma doon yóbbu yaa sey daa xanaa nga sama sëli day ñëw de yaa sey daa doon junj sànq rek jigéen ñi dañu bari ay feebar wallaay mën na ngay bay dem léegi kii ba muy dem jox naa ko 20 000 indi lu ma loolu benn kurus ak sa yaadu boo xam ne matul sax 5 000 francs waaw dëgg la de léegi ñooñu dañuy mujj sonn ba nga xam ni léegi dafa am ñoo xam ni ay commerçant yuy dem Màkka di wut ay bagage Màkka du ko indi Sénégal yow boo ñëwee da ngay def sa liste nit wallaay li nga leen bëgg jox yow lan yaakaar ne moom nga indi marché kan ne ndaw tal mel ni kuy xew waaw loolu la di yow sa bagage lan la may su poids ak la nga yéene indi sa adiya nga fay ka fa du ko mat non ñoom da ngay ñëw Sénégal am spécialiste yoo xam ne da nga leen jox liste ñu leen nangam sajaat laa soxla nangamu kurus nangam tàndarma nangam ndoxu zam-zam pour boo ñëwee fii ñoom ñu jaay la ko indi la ko sa kër yow ñëwagoo Màkka mais pour yow yaa ngi préparé li nga war a préparé non la nga war a joxe la nga war a joxe ngay préparé waaw léegi indi na la ko sa kër te accès goo maa la ko wax mais Sénégal la nga koy jënde mais parce que léegi sa bagage yi waaw ak poids bi nga am ak coono gu muy diri loolu doo am poids boobu maa la ko wax léegi dañuy am ki te nit ñi itam amuñu xam nga nit bu la mayee kurus wala benn tàndarma wala benn kiiwu zam-zam bu ndaw rek wallaay ki la may yëg rafetal bi rek nit lu mu tuuti nit ki ki la Chérif may bu yëg na la yëkkatee suuf yëkkati ponk suuf sax jox la ko da nga war na ko waaw ku tibb sax au moins moom ba mu demee xalaat na la ku tibb suufu ba indi jox la gis nga yow nit laay ndeysaan ku tibboon suufu Màkka wala nga for fa benn xeer ni xeer bi wallaay loolu war na rëy loolu sax aadi la nga koy xoolee wala ku dem sax ni la ñaanal naa la pour déwén nga dem man loolu rek doy na ma man soxlaa ma sëriñ ndeysaan Seyda Fatou Bintou Diop dafay dem chaque année mu dem année boo xamante ne xam nga ñun toujours dañuy dem ci ay conférence sama photo nekk ci benn carnet nee na ma Aïda Mbaye fu mu di tëll rek photo bi daal di bu mënee sama carnet fu muy ubbee rek kon di nga dem léegi photo bi daal di génn waaw nee na ma daal di nii lii man de Aïda Mbaye bii xam nga nee na ma xam Seydina Muhammad nee na fu ma dem rek toog bay julli rek xam nga dafay yor kaamil moom tout le temps day jàng rek macha allah taala nee na photo bi daal di wadd mu ne daal di bu màkk la ma woowee ni ma mën di lii mësuma ko gis ma ni ko xoolal loolu rek rëy na ma ni ko gis nga nit lu mu la may ci wërsëgam sant ko da nga koy sant waaye kii jox naa ko 50 000 de laa ko jox bu ñëwee jox la 100 000 tànda man am na sama benn copine bu am fulla gis nga bi mu jógee màkk da ne sëri ca màkk rek ngeen bëgg ku ñëw mu jox la tàndarma jox la zam-zam waaw ñëpp am na ñu nga xamante ne sax dinañ dem ba ñëw te doo ko xam ba pare nag ma ngo am na ñu nga xamante ne dañuy dem ba ñëw te doo ko xam loolu nag mooy jaamu yàlla mais loolu sax boo ko defee ñu sikk la am ñoom du ñu yëg sa dem màkk man gis naa koo xamante ne dem na màkk ba ñëw ni ma man màkk la nekk woo ma ni ma man de maa ngi nii ci kaaba gi di la ñaanal mu màkk kenn yëgu ko mu ne ma kenn yëgu ma mu ne ma damaa jaamu yàlla mu ne ma jaamu yàlla loo ciy publier xam loo ci siiwale ci kaw waaw ñi koy def ndeysaan xam nga ku nekk ak ni ngay xalaate am na ñoo xamante dañu naan ay man bis bu ma demee ba yonent bi fu mu tëdd sama soppe ba ma teg fa sama tànk ba su ma ñëwee dinaa ko sargal ba ñëpp xam ko te nag gis nga loolu booy xool Aïda sànq li ma waxoon rek dara nekku ci xam nga lan ma tax dara nekku ci
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te lu ñu am moom la te moo tax ñu binduñu sallallahu alayhi wa sallam nañu sargal nañu teral nit ñi waaye bu ñu yàq am na benn ndax mën nga teral ku nekk te doo yàq am na man jour boobu j'étais choquée Chérif dafa am ko nga xam ne fa toog ci télé laa la wax de télé muy bàkkoo ni man maa tax kuy terte màkk di indi bongo subhanallah moom nee na loolu da koy bàkkoo moom da koy bàkkoo de li mooy jamonoy tey nee na man mii toog yëkkati mbaggam nag ca kaw man maay bàkku ne man maa tax léegi terte màkk yi ñuy woo bongo dafa réer rek dafa réer incroyable dafa elle réer était si moom bi mu koy wax sax dafa fieroon ci moom li muy wax ma ne ko yow li rëy lii nga wax dafa réer yow xamoo sax yow lan nga wax day ni instant yonent bi bi sallallahu xam alayhi wa nga sallam wallaay xam nga Sénégal Sénégal ñun ñëpp lu sëñ Babacar si doon wax dañu waroon delloo si waat suñu bopp dugal suñu bopp suñu roq mën a kan wallaay xam nga lu tax lu sax bu dul màkk sax ay gàmm ak nangam am na ñoo xam ne bu ñuy dem gàmm dañuy mel ne kuy préparer dem mariage poosé xef yeeg am na ñoo xam ne sax dañuy yokk seen diw ndax gàmm gi pour gën a xees daal di xob bi seen yaram waaw pour gàmm gi fu mu dem te la diine l'islam di nga gis ku dem gàmm gannaaw cere yi mu si fàttaliku ak miss yeeg nangam mën la fàttaliku benn fatiha mën la fàttaliku benn lixlaas billaay wala benn salaatu fatihi bi nga xam ni yor na ko kursam bu doon téeméer sax mu def ko fa jagleel ko Seydi Hadji Malick ak nit ñu baax ak njabootam mais loolu Sénégal léegi dafa dem ba nga xam ni folklore moo ëpp dafa ëpp doole torop lu sëñ Babacar si doon wax nag aada ak diine dafa mel ne daanaka léegi dafa jaxasoo déedéet diine moom dara mënta nekk si kawam lu dul loo teg si kawam déggoo diine ak jamono sax lan lay wax léegi waaw léegi xam nga dem la diine dara mënta nekk si kawam lu dul yow mu jël dara teg ko si kaw diine wallaay maanaam sa aada yóbbu la ba nga xam ne diine la yoon ba mu la waxoon nga jaar yow nga xool la mu gën a yombe parce que loolu itam xeetu ñàkku tënku ndax Seydi Hadji Malick dafa waxee yoon bi moom lu leer la wax sëñ Babacar si moo ko wax neen Seydi Hadji Malick ku ko bëgg jëriñoo da nga koy dégg te bul ko yem si déglu ko dégg ko moom lan la doon wax wallaay nee na moom dafa tënk boppam si charia tënk nit ki maanaam nga takk sa bopp su dara mais léegi Chérif dégg nit ñi seen diina ba pare bopp lañu am de jël tànkam wallaay jël tànkam teg ko su sunna Seydina Muhammad loolu Seydi Hadji Malick waxul loolu billaay loolu la wax loolu la wax kon nag ñin taalibe wallaay ba muy dem màkk métti na lool ci moom te moom ba muy dem màkk billaay puukare mais si bari sax dañ doon dox dégg naa puukare yóbbu ko dañ daan dox dégg naa ba yegg si bari dañ daan dox ba pare gis nga moom dem màkkaam waaw da koo jaraloon lu nekk ndeysaan da koo jaraloon ne da daan toog daal di ni ay waay sama xarit bi fa mu nekk waay wallaay man ma nekk fii waay da koo ñaxtu da koo jaraloon lu nekk ba mu dem dox dugg na gaal wallaay yendu na ci naaj bi fanaan na ci guddi gi lu nekk mënoon na ko caa fekk waaye bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo waraloon mu ne damay dox ba man différence bi ma gis léegi Makka yi comme ni nga wax xam nga moom képp li nga wax nii rek képp kuy roy ci moom wallaay képp kuy roy ci moom nag wax dëgg yàlla sooy dem Makka fa mu tegoon tànkam ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu nga war a teg sa tànk na nga dem Makka fi sabilillah na nga dem te yàlla tax damay dem aj mottali waaye nag xam nga ay da am na bu ko gën a pire dem Makka ba ñëw nekk ci lu la neex wallaay wala dem ba Makka fuloo fa wala nga xeex yow kay da nga demoon kii rek tourisme rek wala nga dem ba Makka sàcc fa dem ba Makka di fa xeex dem ba Makka di fa xuloo te day yàq sa aj day bien sûr booy xuloo di xeex di yàq dégg naa lu ndaw rek yàq na ko boo fay sàcc sa aj di yàq xëccoo bi nag jaamu yàlla la xëccoo bi nag am na waa léegi dem ba Makka nag du jaxasoo ak bëri yaazu billah mais boobu moom yal nañ ci yàlla musal waaw dem ba Makka dafa jaxasoo yaazu billah waaw c'est-à-dire aussi xam nga comme jamonoy tey la bu nu yërëm wax ji dañ koy jaar ci digg waaw buñ ko yërëm parce que loolu yëpp luñ fi wax yëpp du lu nu sos dëgg la lu masoon nekk la te xam nga mbir bu nekkee non dañ koy dégg rek da nga koy dégg mais lu ñuy dégg rek moom la ñuy nettali moo gën a ëpp mais la nëpp moo ëpp lu feeñ mais am na benn jour déggoo man la nii laa toogee di déglu ndeysaan oustaz Alioune Sall ma koy nuyu de passage nee na moom li mu gis Makka nee na daf ko jaaxal li Chérif wax nii dëgg la nee na dañuy lal góor ñeeg jigéen ñëpp nee na jaxasoo si kii bi
nee na moom dafa yéemu dafa yéemu mais soo demee bay puukare kay yow nga toog fii wallaay jaamu sa yàlla déedéet ñoom jël sa alal jox sa njaboot wala nga jox néew di doole yi billaay ñuy dem ñi nga xamante ni yàlla rek kese moo leen yóbbu mën na leen mën na waaw leen mais da nga gis sax mu nekk ay bërëb labatukaay ay ñoo xam ne lu seen liggéey yow gis nga alaaji bi kii de moom kii dafa nangam moom xam naa ne ku mel ne yow am na ñoo xam ne loolu ak seen liggéey macro bi daal maanaam voilà macro comme na ni wax am na ñoo xam ne ni ñëw foofu spécialement du fa la jël c'est-à-dire demoo fa pour sa diine da ngay dem pour jaayu wallaay te suñu borom bëggul puukare bëggul puukare jaamu yàlla itam nammu si nga si gis sa bopp maanaam te loolu itam seytaane dafay rax su loolu waaw xoolal kii puukare fu ñu ko waxee pardon ak puukare fu ñu ko waxee nga xam ne yow li ngay def da nga si gis sa bopp maam sëñ Tuubaa nee na boo doon def ñeent naafila par bés am ku la gana si nga def fukk naafila maanaam pour wanewu rek pour wanewu sa naafila boobu wan sa bopp la ndax ba nga daan wéet ñeent rek nga si daan yem nga xam ni lu sew la te nit ñi duñ si bàyyi xel wallaay bon te man damay faral di wax ni lépp li nga xam ni bu la sëñ Babacar Sy Al Khalifa Al Mansour woowoon sañoo ko mel si kanamam boo doon taalibe Cheikh bul ko mel su gannaawam dëgg la loolu la rek boo li nga soloo mel na ni noo xam ni sëñ bi moo la woon nu ngay muuru defaraat sa bopp ba nga nàngam noonu nga war a mel bés bu nekk su gannaaw moo taxit boo demee màkk ñëpp a yam waaw ku nekk lu weex ngay sol maanaam au même pied d'égalité jaamu yàlla amul jasner amul borode Autriche amul borode Pirxe xam nga foofu au même pied d'égalité kenn xameelu ko am kenn xameelu ko am na feebar lu ñu doon wax comme dañ doon nekk su waajaay màkka nga xam ni ba léegi ñu ngi ni piqûre ay Covid fièvre jaune ak méningite nga xam dafa nekk feebar nangam mais loolu rek du feebar ñu bari dañ fi jël ay diabète ay tension ay cholestérol waaw ay xeetu feebar yi nga xam ne normalement sax man sama xalaat bopp kuy dem màkka war ñu la defal visite dañ la war defal bilan complet bu fi xajoon ñu jëlaat délai nga xam ne ñu ngi woon le 11 avril bi bëgg jeexal xaw ma le 17 juin waaw pour def 1 mois la mais waroon nañu jël waajaayu màkk bi xaw ko reculer pour nit ñi def bilan benn dañ leen dimbali nga xam sa bopp si li kan mais am na ñoo xam ne dañuy dem ba foofu lan doon sooxaale foofu daanal leen màkk ko fa fekk xam nga loolu lan moo koy indi parce que am na ñoo xamante ne fii balaa ñuy dem dañuy feebar ba ñu xam ne feebar nañ mais dañuy léeg-léeg dañuy def loo xamante ne dañu naan carrément nañu bindal feebaruñ maanaam daal ngir bëgg a dem day am dañ naan nañ ñu defal loo xamante ne boo demee yóbbu dara daluñu léegi boo demee cooro bongo boo demee waaw léegi léeg-léeg gars yi dañu naan carrément man kat maa ngi waaj yoonu màkk feebar bi dal na ma waaye nag gis nga Ayda gis nga la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ci xadis ba ne innama al amalu bi niyati wa innama li kulli imri'in ma nawa bépp jëf yàlla yéene la cee xool te lu waaye yéene ngay am am na ñoo xamante ne feebar nañ fii Sénégal dem màkk wér am na am na ñoo xamante ne feebar nañu fii mu leer na ma docteur bi dane mënu leen dem ñu fexe ba docteur bi ne nañu dem mën nañu waaye aussi risque ba ñu demee am nañ fa ay problème gis nga affaire bi ci lan la yéene ak xol dëgg la gis nga ba ci jaamu yàlla léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne dañu naan man day mënumaa sukk sama bëti oom sujjóot waaye nag yaa Seyda foofu waaye suñ ko defee xaaral waaw suñ ko defee ngir yéene gis nga yàlla loo yéene ci lu baax mu dimbali la ci mais est-ce que aussi yàlla dina teg kenn lu nga xamante ni mënu tegul kenn lu mënul nag voilà loolu la tegul kenn lu mënul waaw mais gis nga am na yenn feebar yu nga xamante ne bu la ko yàlla tegee pour man sama gis-gis mën nga parce que maa ngi dégg sax ñu naan nit mën na dem ajal la déjà dégg naa nit mën na dem ajal la wala sama juum du dëgg effectivement comme tey fi tey nga feebar wala dara ñoo xam ne mënoo ko da ngaa am yéene da nga am yéene waaw yow da koo jar jaru ko ilayhi sabilan kay mais jaru ko sabab loolu daal maanaam waaw yow léegi bëgg ngaa dem màkkatal mukarrama Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow gis nga Ayda am na jaamu yàlla yoo xamante ne yonent bi da leen di fekk fi ñu nekk te demuñu màkk ay waay waaw yow loolu neex na de waaw suñu mag ñu baax ñi su leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk si wul woon kon du seen mbir du mel nii ndeysaan am na ñoo xamante ne yonent bi mooy jël tànkam ñëw ba ci ñoom
loolu niveau la. ah loolu kay niveau la moom loolu. macha allah Aïda loolu niveau la loolu dëgg la gis nga boo demee ba feebar. bay yónnee naan damay aj. wallaay loolu ci loo koy teg. xam. fan nga ko teg. wallaay dëgg la. mais fan nga ko teg damaa feebar. demal nga ajal ma màkka. mais ci lan nga koy teg. wallaay ndeysaan yàlla teg na la feebar. yow da lay leer ne yow mënuloo dem. am na ñoo xamante ne nag jaral na leen. ñu dem jëndi puus-puus. wallaay nañu feebar dem ñu yelu da ngay sonal leen. sa bopp rek da ngay sonal sa bopp rek. man wax dëgg yàlla. comme Chérif wax na ko léegi nee na yéene bi rek moo am solo. non man léeg-léeg du ma condamné ñenn ñi. waaw loolu la quoi parce que xol dafa garaaw. dëgg la léeg-léeg xol bi da leen di jaral ba. bu ñu amoon tey 10 millions dañu naan xaaral ñu dem. ñu yanu leen. ñu tawaaf ngir bëgg yàlla. ngir bëgg yonantaam. loolu tam niveau la. waaye am na ci loo xamante ne. waaw da ko dul jarati nag. dëgg la toogal fii. wallaay ndeysaan li ngay demee yàlla tegul kenn lu séddale ko jaamu yàlla wallaay yi. ndeysaan am nga sa famille ñoo xamante ne sonn nañ. ak ñoom am nga sa njaboot boo xamante ne lekkul naanul. waaye def ko foofu wallaay nga def ko fii sabilillah. macha allah wallaay Chérif dafa mel ne 5 minutes moo ñu dese. waaw comme nu ñu tëjee rek yéene googu noonu rek. amoon na benn xisa. benn dëkkandoo ku am alal. doomam mi doon dem du fooy su ndëkkëram ku néew doole. ku am alal bi nag benn bés doomam dem foofu fekk ñu néew doole bi. ñu togg yàpp. wallaay. doom yi ñaan si. kooku ni ko doo si lekk. ba mu demee mu wax baayam. baayam nag ñëw ak si ku néew doole. ni ko yow sama doom am na lu mu lekk dafa ñëw bëgg lekk seen kii ngeen ko doog ko jox yàpp. mu ni ko xaar ma wax la lii dagan na man samay waajur lekk mais daganul moom mun ko lu tax loolu mun ko man damaa ñàkk ba amatuma lu ma jox sama njaboot ki ma jël ab medd. rey ko dagan na su man ma dundal sa njaboot. mais yow am nga moyen. moo tax ma ni sa doom bi bu mu lekk yàpp bi. dëgg la mais kooku dafa waroon dem màkka. la mu waroon demee màkka mu jël yëkkati ko. ak lam si waroon àndal. jox ko kii ndax xamul dëkkandoo. nit yi nga xam ne nag lii day wane ni. bàyyi xel sa dëkkandoo ak nit am na solo. ndax xamul tax mag ñi dañ la daan sarax. te doo yalwaan mais léegi da ngay sarax te doo. da ngay saraxu ba pare nit ñi nag dem. te kenn du la yalwaan sëriñ kenn ñangul. xisa bi nit ñi dem màkka. waaw gis fa waaja. ñu gis fa waaja. demul xës fa te fekk demul maanaam. mu dem ñu dem màkka gis ko fa ñu dem gis ko fa nga xam ne loolu dañuy nettali dañuy bëgg dëggal rek. lu yaa Seyda du wax. am na ñoo xam ne dañuy fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam. loolu moom for na moom. macha allah moom macha allah loolu dëgg am na ñoo xam ne ñoo nga fekk parce que am na ñoo xam ne demuñu. mais lu ñuy salaatu ala nabi. maa la ko wax ña dem sax duñ ko def. allahu akbar ña nga dëkk ak yonent bi wóor. moo te nag Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek ko wóor. bu déwénee yàlla ñu ànd ñun ñëpp. amiin yàlla ñu def plateau jamonoy tey foofu incha allah. incha allah ma bàyyi la nga tàggoo la ñuy dem incha allah waaw tabarkalla xam naa sama tàggoo bi tey moom sama robe bu rafet bii nag ki ma may tisi bi di aadulet rafet na ma ñawal man tam di rafet na da lay ñawal Sulet Couture moom ma ñawal la seen bu ngom macha démb la allah woo la dencal nit ñi seen xaalisu tabaski ndeysaan woo leen teg ay millions jigéen bu nekk mën naa ni loo fa denc rek dooloo war na la ko la jàppale naa la ci tabaski bi nga jàppale sa borom kër ak sa njaboot yàlla na yàlla wéral loxoom allahumma amiin guddal fanam di nuyu waa cité impôt domaine yëpp suñu ñoom nijaay Serigne Ñang ak ñoom Amina di ko ñaanal wér gi yaram ak ñoom Mbuuba Ñang macha allahu taala di nuyu sama yaay ajaratu Lumbe Jaata Njaay di jaalewaat nag suñu bàjjen soxna Safiyatu Si maam Serigne Babacar Si yàlla na ko yàlla jéggal xaare ko aljana firdaws di jaay alquran di la ziar di ziar Chérif Aïda mu Serigne Babacar Si bu maam sëñ Ahmed Si bu maam Cheikh Sidil Hadj Malick ak ñi nekkoon rési bi ñoom Cécile Dieng ak ñoom Marème Dieng ñoom Marème Pen waaw macha allahu taala ak Serigne Mouhamadul Makhtar Ndiaye di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram di ko ñaanal lépp lu mu nësër rek bëgg koo def yàlla na ko yàlla mottali yéenéem te mu àgg ni yoon ci daraje Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Chérif waaw ñu ngi ñaanal ñoo xam ne ñu ngi dëgmal yoonu mag yal na leen yàlla yóbbu si jàmm ñu fekk jàmm ñu dellu si jàmm seen njaboot ba pare yàlla nangu leen seen aji mag amiin ba pare ñun itam suñu ñaan yu nuy ñaan foofu te ñun ñu fi nekk wat bàyyi leen gannaaw ñaan ñu fekk si fi mu nekk incha allah rabbi amiin amiin may jaajëfal aussi waa kër Seydi Ahmed Sy ñoom maam Khalifa Sall di jaajëfal
Ahmedine Sall mi nga xamante ni moo fa wuutu baayam way wi rafet na ba pare dara mënatu ko yàq jàmmalaay bi moom macha allah dafa ala daw mi may ziar di sargal soxna Zeynab Cissé moom mi nga xamante ne mooy yaay daara moom moo uf ñëpp macha allah liñ naan yàlla dafa naan lépp looy deme xol rek yàlla daf la ciy fekk yal na leen yàlla jàppale te teg leen loxo encore une fois may jaare Khadifal Tilala di jaale aussi soxna Zeynab bi nga xamante ne moo nekk foofu ci Tivaouane madame Sall maa ngi lay jaal sa maam di ziar di jaal aussi soxna Aminata Sy tey nag Tivaouane am na dëj vraiment maa ngi leen di jaal bu baax di jaal aussi képp ku nga xamante ni taalibi Cheikh nga ulama bu nekk fii soxna Safiyatu Si yàlla na xippee aljana fi daw si seen émission jamonoy tey nag continuité lay doon dem incha allah même heure fii ci Malika TV nga noonu si ak Yacida Chérif Cissé ak Aïda bu Serigne Babacar Sy